asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Xurrasul Irada di ñu déglu yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu léegi ñi ngi nekkoon ci wasumtun wa tasidun wa mawtun bi ubbi i wa tahsinu awsaafin foofu mooy fi nga xam ne fi lañ nekkoon tey nag ñu bëgg a dugg ci wa tajwi'u mi'dati te jàll ci beneen bayit bu fekkee ne nag ci tahsinu awsaaf lañuy tëj Luqmaan al-Hakim dafa tànn ñeenti kàddu mu dénk ko doomam lépp ci rafet jikko nag laay wax mu ne ko tazakkar isnatayni wansa isnatayni fa amallataani awsa bi tazakkuri ima fa zanbu wal mawt wa amallataani awsa bi nisyaani ima fa ihsaanu ulinnaas wa isaa'atuhum alayhi wa qad nasama dhalika alaamatul ajhuri فقال إذا شئت أن تأيا ودينك سالم وعقلك موفور يزيد ويكمل فكن معرضا عن كل بر صنعته مع الناس والسوء الذي بك يعمل وكن ذاكرا للذنب والموت تعملا بما اختار لقمان الحكيم المفضل mu ne Luqmaanul Hakim bokk na ci li mu dénkoon doom ja jëmale ko ci ay jikko yu rafet daf ko waxoon ne ko maa ngi lay dénk ñaar bu ko fàttee te maa ngi lay dénk ñaar nanga ko fàttee ñaar yi nga xam ne moom laa bëgg nga di ko fàttaliku te bañ koo fàtte moo di sa bàkkaar ak dee ñaar yi nga xam ne moom laa bëgg nga di ko fàtte mooy lu baax li ngay def ci nit ñi ak lu bon li ñuy def ci yow nit ki bu dul fàtte bàkkaar ak dee te fàtte lu baax lu mu defal nit ak lu bon lu ko nit def léegi mu daal di am jikko ju rafet bañ a fàtte bàkkaar bañ a fàtte dee te loo defal nit ci lu baax fàtte ko te lum la def ci lu bon nga bañ koo fàttaliku loolu mooy maye li ñuy wax jikko ju rafet alaamatul ajhuri nag moo ko bind ci way ne ida shi'ta an ta'ya wa diinuka salimu wa aqluka mawfurun yasidu wa yakmulu fakun muridan an kulli birrin sana'tahu ma annaasi wa suu alladi bika yu'malu mu ne soo bëggee dundu sa diine mucc nga am xel mu doy muy yokku di mat jamono ju nekk fakun muridan an kulli birrin sana'tahu ma annaasi na nga nekk di aji fàtte lu baax loo xam ne defaloon nga ko nit ñi wa suu alladi bika yu'malu te lu bon lu ñu def ci yow it nga fàtte ko loolu mooy maye jikko ju rafet wa kun zakiran li zanbi wal mawti ta'malan bi maxtaara Luqmaanul Hakim al mufaddal nee na su ko defee ngay fàttaliku sa bakkaar te fàttaliku dee foo tollu loolu soo ko defee yaa ngi ca yoon wa nga xam ne moom la Luqmaanul Hakim boroom ngëneel lu mag la moom la tànnoon dénk ko doom ja léegi nag arkaan yi des na benn mooy wa tajwi'u mi'dati loolu itam ci ponki yoonu gaa yi yàlla yi la bokk mooy xiifal biir tajwi'u mi'dati googu nag ixtiyaaran fekk yaa ko tàmm yaa ko sàkku
ndax yonent bi daa wax ci hadiis ne isa jaa ar rajulu mala allahu qalbahu nuuran bu nit xiifee biir bi yàlla daf koy feesal ak leer. kon xiif moom cosaan la ci cosaani suubu yoonu jege yàlla. kon yow murit bi foo tollu na ngay taxoo xiif soo bëggee bokk ci gaa yu baax yi, ndax xiif day rey bànneexi bakkan, xiif day sellalam xel, xiif day tax nga mën a xam-xam yu xuut yu laqatu yi nga xam ne li nga bëgg muy ngërëmal yàlla ca xam-xam yooye nga mën a jaare ba am ko. addis nettali na ne yonent bi nee na laa yansurullaahu ila jawfin muli amin taamin. yonent bi nee na biir boo xam ne dañ ko di ba mu ne dadd yàlla du ko xool, maanaam léeg rek yàlla du fa nekk, loolu la ci jublu. ba loolu taxoon na saaba yi day ak yonent bi ñu doon topp bala ñoo lekkaa dañoo xiif ba yëg ne xiif lañu, te bu ñu lekkee duñu suur. Anas doomi Malik radiyallahu anhu nee na Fatimatu dafa mas a ñëw indi daggiitu mburu, mooy mburum taal yooyu ñuy togg ñuy teg ci xandeer di ko lakk, indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko waaw Fatimatu daggiitu mburu taal wi fan nga ko jëlee? mu ne ko dama amoon kooka sunguf wallaay ma xiiw ko lakk ko mburu, samam xel lekk ko bàyyi la ma dagg ci daggit wi indil la ko. yonent bi ne ko diirab 3 fan dey sa biiru baay bi dara dugg ci, lii moo ci njëkk a dugg diirub 3 fan. te yonent bi bu doon doj doonal wurus, doj day doon wurus mu jaay am xaalis, waaye dafa féete woowoon nangoo xiif ngir jëmu yàlla. kon tajwi u mi'dati foofu la tëdd. ba léegi mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu di leen tudd ñu di boroomi xam-xam bokk na ci imaamul Buxaari yi. imaamul Buxaari yi dem na ci nangoo xiif ba bis bu nekk benn tàndarma moom lay lekk wala ñaar ngir di teet bañ a suur ak rus yàlla gis ko biir bi fees dell. daana wax ne dama rus di lekk ba suur di dem seen waa kañu rek ndax dama rus yàlla. xukama yi tamit wax nañ ne lamma xalaqa llaahu al-xalqa ja'ala al-ilma wal hikmata fil juu'i wa ja'ala al-jahla wal ma'siyata fi shibaa'i. nee nañ ba yàlla bindee fii dañoo jël xam-xam ak yeewute sagesse def ko ci xiif, jël wiir ak mooy yàlla def ko ci suur. kon boo bëggee am hikma am ilmu del xiif, boo bëggee nekk jaahil nag nekk aasi del rek ba ëpp. ba léegi yonent bi wax na ci hadiis ne inna shaytaana yajri min ibni adam majra dami fa dayiqu majaari bil juu'i. seytaane day dox ci doomu aadama ni nga xam ne noonu lay deret di doxe ci biir yaramam. su ngeen bëggee xatal yooni seytaane yi ba du mën a jaaral nag na ngeen koy xataleb xiif. wa dalika li anna al juu'a yunqisu damma al qalbi wa yubayyiduhu wa fi bayaadihi nuuruhu wa yusibu shahma wala boog wa yusibu shahma al fuaadi wa fi sawbaanihi riqatuhu wa riqatuhu miftaahul mukaashafa. addis ba nag mi ngi yem ca fële ci fadayuxu majaari ibil juu'i. li ci des boroom xam-xam bi mooy wax nee na nit bu dee xiif xol bi dootul am deret ju bari, da koy setal, da koy weexal, te weexal googu mooy indi leer ci moom. nit bu dee xiif
graisse gi ne ci yaram bi day seey te su fekkente ni graisse gaa ngi seey deret ji day gën a xormbeet te ci xormbeet googu ci lay amee kashfu ni nga xamee ne nag waw xol day indi muuru sa diggante ak sa boroom kon loo xam ne xiif nga ko rek sa yoone deret yi day gën a tëju te moo di yoonu seytaane yi nga xam ne ci lay jaar di ànd ak i bànneex ba ñëw ci def loola nag sadul noona Ibrahim Dasuuqi nee na xuwaatun li muridi saadixi aljuu wa sharaabuhu addumuu wa amma man shabi'a wa naama wa laga fi lkalaami wa taraqasa wa qaala ma ala dalika malaam fa innahu la yaji'u minhu shay'un fi tariqi wa salaam Ibrahim Dasuuqi nee na dundug murit dëgg mi ngi ci xiif nee na naanug murit mi ngi ci rongoñ yi muy jooy ngir ragal yàlla koo xam ne nag yaa ngi féetewoo rek ak nelaw ak waxi caaxaan yombal sa àddina loo wax nga ne loolu amul solo kooku moom na la wóor ni jarul ngay jiima sóobu ci yoonu yàlla ndax doo egg ci moom yooyu mooy yemam Samba Jaara woyeloon Sëriñ Tuubaa ne ko seytaane bànneex bakkan duniya ak alal ji mu doon regg ak nelaw ñii de kit nga ak ñoom fa gànnaar loolu wala fal la waaye moog wax ji ñoo tolloo léegi nag ñoo ngi ñëw léegi dem ci bayitu bi ci topp te mooy wa isbaatu isaarin wa bastu karamatin bima husta min maalin wa ruuxin li minhati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sëriñ Abdou Latif Mbàkke ñi ngi lay nuyu di nuyu sarak ji di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci Xuraasul Iraada bàyyi wu ñu kenn Taahiyatu Suluk mook uqal bu kaawu ñoo niroo ba ci ni muy daanoo xëy na kii day daanoo taa marbuut kee di daanoo taa mabsuut waaye ñoo niroo xëy na uqal bu kaawu dafa gën a ëmb lu bari loo xam ne kii du ko wax te it sëñ bi du ko wax waaye daf koy junj lu mel ni bidaayaat ak ni ayaat daf ko junj waaye waxu ko ak yeneen waaye daanaka ñoo bokk aw waxiin firi woon nañ sax nag oqal bu kaawu ba mu jeex bañ dikkaatoon ci maqaamaat yi doon ko firi digge ne danañ ko eggale fàttewuñ ko it tey nag ñoo ngi dem ci wa isbaatu isaarin wa bastu karamatin bima husta min maalin wa ru'in li minhati bokk na ci sarti tariqa bi te tariqa buñ ko waxee benn dong la amul tijaan ak mu xaadir ak laay tariqa moom buñ ko waxee ci yoonu tasawuf wenn yoon képp la ñun ñëpp bokk li ñuy wax kenn ku nekk sa wàll ci biir wax ji ndax suuf tasawuf moom nekkul ay tariqa xanaa kay ku nekk da nga ciy góorgóorlu ñu adressé la sa côté kay góorgóorlu ñu adressé ko côté am kay góorgóorlu ñu adressé ko côté am waaye li ngeen di def moom ca pas-pas ya ak surut ya ak arkaan ya ak usul ya benn la ba léegi bokk na ci surut yi nga xam ne kuy jaar ci yoonu yàlla bëgg egg ci moom da nga koy boole ci say charte moo di isbaatu isaarin saxal wattee soxlay keneen sa yos loolu mooy isaar
nga am soxla ci lenn am loo ko faje keneen soxla ko nga fiiteg yàlla yëkkati loola jox ko loolu mooy isaar mooy watte soxlay keneen sa yos wa bastu karamatin nga boole koog nag di joxe taraanga albastu moo di tàllal joxe karamatin karama bi ma usta ci lépp loo am nag min maalin moo xam muy alal joo am nga di ci teral doomu aadama yi waruuxin même bu doon sa ruu gi sax nag soo gisee ku nar a loru nga jaay sa bakkan ngir teqali ko bu ca sa bakkan desee ruuxa ngoog limin xati ngir mayee ko limin ati ngir mayee ko min ha moo di mu doon ak may nga di ko def fekk yaa ko coobare woo mu ne wa isbaatu isaarin ay wa min shuruti tariqi isbaatu ay taqiqu isaarin ay taqdimul gayri ala nas saxal di jiital soxlay nit ci sa soxlay bopp loolu mooy isaar ngir murit bi nag mën a bokk ci gaa yi yàlla di wax ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa il faut ngay jiital soxlay nit ñi wala say soxla wa maalu taqdimi alxayri ala nafsi isa kaana min alladina indahum sabrun wa illa qaddaba nafsahu bu fekkee ni nag dégg nga ñu ne da ngay jiital soxlay nit ñi ci say soxla na fekk nga doon ku mën a muñ waaye su fekkente ni mënoo muñ nag da ngay jiital sa bopp nga door a teg keneen ndax kat am na addis bi wax ne ibda bi nafsika suma bi man taulu boo amee soxla ci dara te mënoo koo muñ na nga tàmbale ci sa bopp teg ci ñi nga joboote boo noppee nga door cee teg ñeneen waaye nag boobu moom du maqaamam saaba ya maqaamam saaba ya moom mooy yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa seen soxla dañuy jël soxla seen morom jiital ko ci seeni soxla bu ne bastu karamati nit mooy baslu karamin lil xayri ma at tawsiati alayhi boo déggee mu ne bastu karamatin mi ngi ci jublu nga yaatal taraanga di teral ñeneen di leen yaatal ci ñoom ndax alkarimu qaribun min allahi qaribun min annaasi qaribun min aljannati baidun min annaari walbaxilu baid ba'da zalika kama taqaddama waxoon nañ ko alkarimu mooy ku tedd alkarimu mooy kuy terale na ngay yaatal teraanga di ko defal ñeneen di leen yaatal ndax ku tedd ku tabe kuy terale dafa jege yàlla dafa jege nit ñi dafa jege ajjana dafa sori safara ku nay ku dul joxe doo teral say bokki jullit dangaa sori yàlla dangaa sori nit ñi te dangaa jege safara bu ne bi ma xawat min maalin nag maanaam bi ma xawat la nga xam ne làq na ko ab loxo bi ma xusta ca la nga am ba làq ko min maalin ci alal nag wax jooju lii maanaa ba mooy tu assiru annaka tu assiru xayr ala nafsika wa tukrimuhu bi ma xawat ay jamaata min maalin xalaalin bi ma usta li nga làq ci alal min maalin ci alal lim ci jublu mooy da ngay jiital sa soxlay moroom ci sa soxlay bopp di teral nit ñi bala ngaa teral sa bopp te nga di leen teral ci alal ji nga xam ne am nga ko te nga am ko nag mu jóge fu lew waaye carte tereleeg jaay dorog tereleeg sàcc tereleeg yooyu yëpp mënut a sotti li ngay terale na fekk fi nga ko jógee na lew
am na addis bu di wax ne ni'mal maalu saalihu li rajuli saalihi alal ju baax day baax na, alal ju lew baax na, bu nekkee ci loxoy nit ku baax baax na. ba léegi rot na ci addis wax ne ni'mati dunya matiyatul mu'min bi ayasiru ilal axira fa laysati dunya masmuma illa bi nisba liman yajma'uha min xayri xillin aw yusrifuha fi wujuhi sharri aw yusrifuha fi wujuhi birri. mu wax ne dunya day baax na lool ndax warukaayu jullit la. ni'mati dunya matiyatul mu'min, dunya de baax na lool ndax warukaayu jullit la. bi ayasuli ilal axira ci àddina nga mën a war ba am laaxira. fa laysati dunya masmuma nee na àdduna du lu ñu xas du lu bon. illa bi nisbati liman yajma'uha min xayri illin. boo dégg ñu ne àddina baaxut a dajale mooy ki nga xam ne daf koy dajale ci lu daganut. aw yasrifu a fi wujuhi sarri, wala mu dem di ko aw yasrifu a fi wujuhil birri. su fekkee ne itam daf koo dajale ci fu dagan te di ko def ci lu dagan di ko def ci lu baax, loola baax na. alal nag boo ko dajalee ci lu bon di ci def lu baax baaxut, boo ko dajalee ci lu baax di ca def lu bonit baaxut. waykat bi dafa wax ne min sharafi dunya wa min fadliha annabi'a tustadrakul laaxira. nee na bokk na ci tedd nga yi nga xam ne addina am na ko ak ngëneel yi nga xam ne addina am na ko, àllaaxira ak li muy baax baax fii ci addina lañ koy sàkkoo, fi lañ koy dabe, fi lañ koy amee. bu dee li mu wax nag ne waruuxin bi ma ustamin maalin moom laa doon firi. waruuxin ak ruux googu nag dammu raala te mooy li nga xam ne moom ngay dundee. ay innaka tukrimul xayr bi ruuxika aydan bi maana annaka tufdi bi a kon ab julit day jël ak ruu am di ko jote ruu ak ay bokkam. bu lee dikkee mu taxaw ci kanam défendre leen mooy waruuxin. mu wax ne dafa am mbooloom sufiyanke moo xam ne dañu leen a tuumaaloon ne ñoom ay sanaadi xalañ. ba ñu leen indee ba war a dog seen bopp am ku njëkk a jiitu ñëw ci kanam taxaw fa ñu ree. ñu ne ko waaw lan moo tax ñu war lii la rey yow nga dikk rek dikk ci kanam borom jaasi ji daal di jiitu taxaw. mu ne dama bëgg wàccee sama mbokk yi dund gi lu niiw niiw ñu mujj ma koo dund man ma njëkk a dee. donte sax mi ngi toll ni diir bi ñuy gor jaasi ci sama baat mu rot fële ak bu ñu may biir ak randal indi keneen sax diggante boobu dama ko bëgg a may sama mbokk yi ñu dund lu toll noonu. nee na buur ba daal di seet seen mbir daal di xam ne ñii kat nit yàlla yu mat lañu, waaye ñii itamit liñ leen di wax du dëgg, dañ leen koo bëgg a dóoral. mu daal di ne acca dem leen seen yoon, bàyyi naa leen dem leen seen yoon, liñ leen waxal amut.
nga seetlu ne mbooloo moomu nga xam ne dañ leen doon dakkental ne ñoom ay sanaa di xalañ jëfi kenn ci ñoom moo musal ñëpp mooy ka nga xam ne bañ groupe yee borom jaas ji dikk rek dafa daan ne yom ñëw taxaw ci kanam borom jaas ji ñu ne ko alors moo tax yow nga ñëw taxaw ci kanam borom jaas ji joxe sa baat te kenn woowu la mu ne diir bi ñuy dund sama ginnaaw laa leen bëgg a séddee moo tax ma bëgg ñu njëkk maa rey waaye siwuna ala anfusihim jooju mu def ci la gaa yi gëstoo di topp ba xam ne ñii liñ leen di waxal du dëgg waaye ñoom defuñu ko ñu baleen ñu dem seen yoon loolaa waral ibnul farid wax ne isa jaada aqwaamun bi maalin raaytahum yajuuduuna bil arwaa'i min bila buxli su fekkee am na nit ñoo xam ne dañuy jël alal di ko def ci yoonu yàlla di ca tabe am na ñeneen ñoo xam ne seeni ruu la ñuy fab jox ko ci yoonu yàlla te duñ ca nay mu des li min xati baat boobu min ati nag kasrul miim la miim gi su lañ koy maas sukkoon nuun gi fatahaa gi te loolu ati ya lay tekki moo di ak may moo tax mu ne lii min ati ngir ak may loolu ngay def lépp mooy isbaatu isaar ak bastu karama bi ma ustamil maalin waru in loolu lépp danga koy def limil ati ngir may ko sa bokki jullit loolu moo tax mu tëje ko limin ati ngir ak may na nga saxal watte soxla yi nit ñi say soxla na nga saxal di teral nit ñi muy karaama ci li nga am ci alal ak sagru nga def ko mu dik may kon wa isbaatu isaarin ak saxal watte soxlay nit ñi sa yos di jiital seeni soxla ci sa yos wa bastu karamatin ak tàllal ak teraanga mooy boo amee teraanga nga teral leen ca bi ma usta ca la xam ne làq nga ko min maalin ci alal ji rew waru in wala bakkan doonte dee daa dikk na nga jiitu ca kanam nangoo njëkka dee limin xati ngir mayee def ko ak may mu ñeel leen boobu moom guddul lool moo tax leçon tey bi di gudd suba nag ci la ñuy ñëw warif xun wa tasdiqun wa ishqun ma abbatun wa saqun wa maxun wal fana ba'da sakrati foofu nag ab lëj la boo xam ne dana yaatu lool mën nañ fa yàgg lool ndax ci yi xaw a gën a compliqué ci la bokk kon suba la ñuy jàng loolu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu léegi nag dafa am ñaari kàddu yoo xam ne dañ koy leeral ndax ñun bu ñu dee jàngale dañuy suuraale suñu mbokku salafiste yi li tax ñu di leen suuraale it mooy ñu noppal leen ci indi ay leeral yu tax ñu xam baat yi tasawufiyanke yi di wax lan lañ ci jublu isaar moom du ma leen ko jàngal ndax ñoo ma ko gën a xam isaar itam dañ koo defee noo xam ne dañ koo wàcce aw yoonam ndax ki dem ba amut mu takk liggam di ma jàll di indi di joxe wax dëgg yàlla kooku def na isaar ndax ku dem ba toll ci ñàkk ba yelwaani mënoon nga boo yelwaanee lekk ko waaye boo yelwaanee dem joxe ko ci yoonu yàlla loolu tamit isaar la ndax loolu mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa dëggantaan loolu la fa ñu moye yoon wa nag mooy kan la ñuy defal isaar xanaa kay boo takkee sa ndigg di yelwaani dangaa war a yelwaanil ku tëdd ne laaj ci bëgg a dee këpp xiif ba mënta jóg loolu mooy isaar waaye yow takk sa ndigg di yelwaani di jox ko denc milliard loolu moom du isaar loolu moom kenn xamul lu mu doon tasawuf moom dañ koo basardee ba nga xam ne pour nga lijjanteeti ko ba nit ñi mën koo xam dafa jafe ndax isaar kat jikkoy sufiyanke la waaye isaar li muy tekki mooy nga gis ko yorute daal di fa ndaañu ci naaj nga summi say daal di jox ko des ca naaj wa loolu mooy isaar waaye fekk ko sol maraki si duubal teleñ nga jox ko say dàll mu def ci mbuus gàddu ne la doxal ci naaj wi kooku du isaar
isaar mooy loo xam ne da nga koo soxla keneen soxla ko nga mënoon koo jëfandikoo nga am xolop mën a muñ jox ko kooka mu jëfandikoo ko te muy lu munta ñàkk waaye jalal ma fii ma yokk saab jal kooku du isaar Cheikh Gueye ngi ki milliard da koo denc banque nga takk sa ndigg di yalwaan yi di ko indil mu di ko dàbbate loola loolu du isaar de loolu moom du lu kenn xam ñi koy def amuñu ci wenn lay boo leen ko laajoon ci tasawuf mënuñu laa waxal lenn ay maama ki bàyyi dong leen lay tuddal waaye wenn lay nag wuñ ci mën a wax amut boo demee ba egg ci war a gàddu sa mbuus yalwaani nag te fi nga tëdd mënoo fee jóg sa mbokkam jullit takk ndiggam yalwaani ndax la ko tax yalwaani mooy daa amut lum la jox kon waroon naa yalwaani ni yow waaye daa mën a jóg yalwaani te yow mënuloo ko mu dem yalwaani ba dikk waroon koo jëfandikoo mu jox la ko detab xiif loolu mooy isaar waaye denc say wata denc say milliard am lu ne gàññ lu dul jeex du xaaj nit ne day def isaar dem di yalwaan di la ko indil ngay solu ba jekko muy sol ay sagar loolu du isaar loolu ak ndof la te it du tasawuf topp sa bànneex la il faut ñu wax nit ñi dëgg il faut ñu wax nit ñi yoon wi isaar lay ci jikko sufiyanke la waaye mooy loo mënta ñàkk keneen mënut koo ñàkk te nga ëpp ko muñ nga yëkkati loola jox ko fekk da nga koo am ci yoon nga jox ko ko te muñ féeteeg yàlla loolu mooy isaar waaye fabal sa kook sii suttil ma ko ci sama barigo bi te barigo bi fees bay fengat loolu moom du isaar ak ndof la ak i wor ak nax nit ña ñàkk a tege ci yoon ak nëbb yoonu mag yi waaye isaar moom li muy tekki mooy loo soxla mënoo koo ñàkk ma soxla ko mënuma koo ñàkk te yow yaa ma gën a mën a muñ nga yëkkati ko jox ma jariñoo ko nga toog des ak yàlla loolu mooy isaar waaye lu ma denc ba mu ne gàññi gàññaaral yow amoo ci lu dul leer nga jox ma ko ne da ngay isaar kooku du isaar waaye su fekkee ne nag sax fa yow dencoo ko man ma denc ko ba mu ne gàññi nag nga takk sa ndigg di wër di ko màjjaal ci ñeneen ñu ko am pour indil ma ko te loolu ngay wër di ko màjjaal di indi am naa ko loolu du isaar loolu du lu kenn xam loolu moom na leer nañ loolu bokkul ci tasawuf doonte nit ñi boole nañ ko ci seen bakkan a tax ñu boole ko ci te itam daal mënee su ko lijjanti daal loolu daal lu lëj la yooyu boobu baat moom sufiyanke yi ñoo ko moom ñoom lañ koy leeralal waaye nag bii may bëgg a wax nag salafiyanke yee ko moom ñoom laa koy leeralal ndax da ngeen di dégg sufiyanke bi muy wax naan sóobu jëm ci yàlla dañ koy wax dañuy wax itam naan ku bëgg egg ci yàlla loolu tamit day jaaxal salafiyanke bi ndax da di baat yu mu xamut te bariwut ñu di ko wax ci wàllu hadis ak alquran waaye arafta fal sam joojee mu waxoon ansala la xawma foofa la juddoo ak zaaxata amul iman baat yi ngeen dégg tasaw yi di ko wax dañ koy juralaat waaye ca foofa la juddoo soo déggee may wax sóobu jëm ci yàlla ak ku bëgg a egg ci yàlla loolu tasawuf yi suufiyanke yi koy wax yépp liñ ci jublu mooy egg ci aqiqatu tawhid wéetal yàlla te doo ko dendaleeg dara loolu képp la egg ci yàlla di tekki loolu képp la egg ci yàlla di tekki waaye tekkiwul leneen ndaxam nag nit ki mën naa xëy rek tey jii mu egg ci yàlla loolu moom lu yomb la salafiyanke yi ñoom mën nañ loolu moom damay wax nag dëgg gi ndax itam dëgg moom gor day wax ak dëgg waaw yoon wi nga xam ne moom la sufiyanke bi jaar ay état bi ay junni étape saaba bi moom te salaamaaleykum jë la ko jiggi junni maqaama yëpp la saaba yi jiggi doo ndax ñoom dañoo ñëw rek daal dina amantu billahi summa staqim mu jax tàkk gëm naa yàlla li ñuy jaarale nit ñépp toppal sëriñ bi gëmal sëriñ bi yaakaaral sëriñ yooyu ngay gis ay étape la yoo xam ne nee ko yàlla rek mbir mi mu jeex tàkk ndax sëriñ bi yàlla lay wooteel
boo ne yàlla mëng rek affaire ba ne meng coow lépp jeex. waaye salafiyanke bi moom da ba mu gëmee yàlla ak yonent bi rek dafa ne tëmbax ci bàmba ji comme ni ko murit yi waxee moom amul waaj dafa ne yàllaay buur rek ñu ne waaw mu ne pin ndix dugg ci biir benn yoon ne yàllaay buur kon mooy sama buur mu jax tàkk jaarewu ma ci ay ma sàmba jaarewu ma ci ay ma demba du ma ko dendaleeg kenn du ma ko tëkkaleeg lenn du ma déglu ndigalal kenn ku ko moy mbaa kuy digle ndigalam du ma déglu tere kenn ku ko moy mbaa kuy tere ay tereem lu ma waaye di wax ma di ko dégg da nga naan yàlla nee na ma door koo nangoo dégg lu ma waaye di wax ma di ko dégg it da nga naan yonent bi nee na ma door ko mën a dégg ndax am loolu def jikko jooju la murit bi yor ndax murit bi bu ñëwee weeroo feeñ na Dakar mooy lu si ñu taxaa wax si ba Tuubaa lan lañ wax loolu noonu rek la mel salafiyanke yi ñoom yàlla la ñu teg place boobu loo leen mën a indil ñu ne foo ko jële lu ci yàlla wax foo ko jële lu ci yonent bi wax ndaxam yow de ki ngay déglu ndigalam di bàyyi tereem ndigalal yàlla ak yonent bi lay déglu kon su fekkente ni yow ki lay may ci beñuwaaram bi kaas boo naan teen ba mu roote ji fa la salafiyanke bay roote ji kon xuloo bi lan moo ci nekkati nag léegi yow mënoo dem ca teen ba kee dem na ca teen ba duy bëri ko dox indi may lab kaas kii ne defuma ko daal di ñaw baagam gàddum ko jam dem di tëmbeel comme ki nga yaakaar di tàng ci teen ji di sotti ci baagam di sotti ci beñuwaaram di yóbbu seen kër ne man ca teen ba laay roote ji waaw yow mënoo dem teen ba kii mën naa dem teen ba yow yaa ngi xaar ku rooti may la kii mën naa rootali boppam waaw yow mi télé rooti ñu rooti di la may yamal ci sa rooti sa ñàkk télé rooti ka mën a rooti itam na rooti waaye nag yow mi rooti ci teen bi ba ñëw keneen root ba rootaale ñeneen boo fekkee ñooñu ak seenam ndox bu leen ne seen ndox mi baaxul ndax teen bi ngeen ko roote benn la sufiyanke bi sëriñ bi muy déglu ci alxuraan ak sunna lay sukkandiku salafiyanke bi yow dégluwoo sëriñ bi directement ci alxuraan ak sunna lay sukkandiku kon diggante boobu al muttasilu bil muttasili muttasilun coow amu fi fekk sëriñ baa ngi digle alxuraan ak sunna bis buy digle ba neexu boppam nag ka daaji maamam ci këram nit ñi ne lu ma wax dañ ko def do seetuma alxuraan seetuma addis sama fu ci loolu bëgg a def comme boppam nag ni yàlla taalibe yi ci boppam ñoo ko war a dégager avant salafiyanke bi di ko dégager waaye kii tibb ci alxuraan di jëf di tibb ci addis di jëf yem ci ak kii tibb ci alxuraan di jëf di ca tibb yi digle di tibb ci addis di jëf di ca tibb yi digle yow muy tibb ci alxuraan di jëf boo dajee ki ñuy digal te ki koy digal di sukkandiku ci alxuraan xulóoru faa mën a nekk kon sufiyanke bi ak salafiyanke bi coow amu fi egg ci yàlla daal mooy tawxiid pour mu leer egg ci yàlla mooy tawxiid nag moom ak maarifatu billaahi fuuf ndax maarifatu fanaa ci topp fanaa baqa taqiq talbis wujud tajrid tafrid jam tawhid te tawhid la salafiyanke bi yor nee na sufiyanke bi tawhid lay uti waaw kii da koo tudde wéetal yàlla kee tudde ko xam yàlla kii tudde ko wéetal yàlla kee tudde ko egg ci yàlla loolu kese la waaye foo dégg ma ne ku sóobu yoonu jëm ci yàlla mooy ku suubu ci yoonu wéetal yàlla bu ngeen déggee ma ne ku bëgg a egg ci yàlla mooy ku bëgg a egg ci tawhid loolu rek la waaye du leneen asalaamaaleykum wa rahmatullah